alhamdulilah jërëjëf Baye Niass ku am musuwaar jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass jërëjëf Maam Cheikh Ibra Fall jërëjëf Maam Cheikh Ibra Fall jërëjëf Maam Cheikh Ibra Fall jërëjëf Maam Cheikh Ibrahima Fall yéenay nelaw wala jërëjëf Maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf Maam Ibra Fall ma ne ko yow day sa bëgg nga jeexal jëmb jooju nga xam ne moom la zikarkat bi doon tudd boobu ba léegi moom lañ bëgg a wax ci moom tuuti rek comme ni ko Cheikh Mouhamadul Hadi waxee lépp lu mu xam ci Baye bëgg ak dëgg moo ko amee Baye dafa wax ne kuntu qad amartukum bi qiraa'ati ruhul adab amal aana fa bi Ibra Fall dégloo naa leen ngeen jàng ruhul adab balaa ngeen sóobu pour xam yàlla waaye tey royloo naa leen ci Ibra Fall te boo demee ci ruhul adab Baye fay wat lu murabbiyan xabiran naasihan kaamilal irfaani imaaman saalihan mu ne wat lu sàkkul murabbiyan yarakat xabiran boo xamee ne bu dañ kumpa la naasihan ku laa biir la kaamilal irfaani aji mat ji xam yàlla la imaaman saalihan nga nekk imaam boo xamee ne ku sell la wala ku jub la bàyyi lum ca teg maliku nafsaka fala tudabbir wa kun ka mayitin dawaaman toxbir mu ne boo xamee sëriñ boobu mu ne nag ko moom la sa bopp bu setantal dara melal ni néew ci kanamam néew buñ koy sang du wax mukk jàllal bay leen ma nii wala fii tooyut loolu moo tax maa ngi rafaal amul lenn lu moomal boppam lépp jox na ko Baye Niass radiyallahu anhu si la Baye ëlbatikoo ne comme li Baye wax ci xasida ba qad xasani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi lakinani taqasuhu wakilan ta'adduban faxtaarani xalilan Baye mu ne yàlla dajalal na ma jox na ma sirru tasruf xam-xamu tasrufaat boo su ma tëbbee suuf si ne ko nekkal nangam mu nekk la ma ko wax waaye loolu yow dama ko taqasuhu wakilan dama ko delloo ci yàlla mi nga xamee ne mooy borom mooy aji wéeduwaay bi lakinani taqasuhu wakilan te adduban ngir teg gi faxtaara nii ma tànnuloo yàlla ma tànnal ne li nga xamee ne moom la ma war a jox Mawlana Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu mi nga xamee ne moom lañ tuddee guddi gi nga xamee ne moom lañu wax ne dañuy njukkal maam Ibra Fall te loolu comme ni ko Cheikh Hadi waxee xam yeeg aarif yeeg jullit yeeg xéeféer yeeg ñëpp war nañ njukkal maam Ibra Fall ndax jëmb ji nga xamee ne mooy xéeféer bi ruu ga nekk ci moom mu ci loxol Cheikh al Islam ala Ibrahima Niass kenn tegut ko fa na ku dul maam Ibra Fall Ibrahima Diop dafa waxoon ne mu ne bu daan siyaare si Baye ba jaar si Cheikh Ibra Fall du ñu may xegg ci Baye ndax ni muy gisee Cheikh Ibra Fall bi xamat ruuxu yi di ko indil Baye Niass loolu mooy daw yaramam ba tax du ñu may xegg ndax xam ne ne bu xegg see du xam place bu mu toog kooku mooy Cheikh Ibrahima Fall Baye wax na ne sama yàlla bindoon si xalima ak toppee ma dund si jamono bi Ibra Fall ne Ibra Fall rek lay topp kon ñun
kiñ topp koom la bàyyi wax ne ku mat la muy Mawlana Cheikh Ibrahima Fall. ñëw nañ ci guddi gii ci ndigalu sëriñ bi suñ sëriñ suñ wasila suñ xandaale ci yàlla suñ lépp ci yàlla muy Mawlana Cheikh Baye Zeynab Cheikh Ibrahima Fall. ñëw nañ ànd ak mu boole ñag ay doomam ñun ñu nekk doomi ruuxum ñaar ñii nga xam ne ñoo ma seq dereti sëriñ bi lañ di dereti Cheikh Ibrahima Fall kon paaka ñaari boor lañ ñëw nañ ci déglu sëriñ bi wax na ne su fekkoon ne yaramam may na ko ni mu daan teewee fii njàm su xeebu si daan ànd ak moom di fi teew noonu lay teewee waaye bi mu ñuy xebalee bi ko Cheikh Hadi waxee bi mu koy jottali la ko wax na ko bi mu paree mu ne ko gars yi ñoo doon oote mu ne ko waaw mu ne ko man de su fekkoon yaram bi may na ko danaa dem waaye nag xam naa su fekkee ñoom moom bàyyi danañ mën a dem ma ne ko boo ñu joxe ndigal rek ñu dem taalibe warta xam bëgg ci ron sëriñam Cheikh Ibrahima Fall wax na ko ci benn ziyaara ci Kosi mu ne taalibe warta xam dara lu muy bëgg su fekkee war na xam lenn lu muy bëgg mooy mu xam ngërëmal sëriñam su ko xamee xam na leen bëggoon ci àddina xam na leen bëggoon ci ëllëg ci àllaaxira bi ma ko waxee mu ne ma am ngeen ndigal man ngeen a dem ci laa wax Cheikh Hadi ma ne ko buñ jotaay bi fasante ko dañuy ànd ñu dem su fekkoon ne biñ ñëwee fekk nañ mbooloo mi mel nii kon yaakaar naa ne jotal nañ kàddu sëriñ bi ba ngeen xewi ñu delloo xal leen micro bi ngeen delluwaat ci xaal bi ngeen nekkoon te mosu leen cee baxee ko te mënu leen cee baxee ko lii mooy dëgg am na ñoo xamee ne guddi tey gii ñu ngi koy feetoo yeneen feet yu bokkut ak njukkal Maam Ibra Fall te duñ ci am yàlla duñ ci am yonentu duñ ci am Cheikh Tidiane duñ ci am dara lu ma yaram mu tàng rek ñun nag ñuy yëngatu ci guddi koo xamee ne ñu ngi ko tuddee koo xamee ne Baye Niass moo ne waqad ataana tayyibul qadimun wa Ibra Fall hubbuhu qadim mboolem kuy bëggati Baye rek biñ bëggee la Cheikh Ibra Fall ngay bëggee Baye ak koo mën a doon ku la mën a jur ci biir mbëggee la Ibra Fall ngay bëggee Baye ndax xadim moom jiitu la rek xadim moom xamut dara lu ko jiitu te Baye moo wax ne mbëggee la Ibra Fall jiitu na mboolem mbëggee yi kon bu ñu yàlla boolee ci weeru Cheikh Ibra Fall loolu jaar nañ ñu wax jërëjëf Maam Ibra Fall képp koo xamee ne sa mbëggee la Cheikh Ibra Fall mu ngi ci sa xol wóor nañu ne taalibe Baye nga waaye koo xamee ne mbëggee la Ibra Fall nekkul ci sa xol wóor nañu ne dugal taalibe Baye ndax Baye moo royloo taalibe ci Ibra Fall kon alhamdulilah ñun bi ñu yàlla defee mbëggee la Cheikh Ibra Fall nekk suñu xol nga xam ne mooy suñu xol lépp du defee xam place leneen nekk fii li yàlla wax ne maa wasi'ani samaa'i wala ardi bala wasi'ani qabdu abdul mu'min xajuma si asamaani juróom-ñaar waaye xajuma suufi juróom-ñaar waaye xaj naa si xol suma jaam bi gëm wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid kon ñi nga xamee ne dañoo jàpp ne yàlla ngi ci kaw asamaan yàlla ne nekkuma si asamaani juróom-ñaar ñi jàpp ne yàlla ngi ci suuf yàlla ne nekkuma si suufi juróom-ñaar kon yow jaam bi fexeel ba xam ni yàlla nekkee ci yow te yow nekkoo yàlla rek moo nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa woo benn bés Seydina Aliyun dafa ñëw ne ko dama bëgg nga waxal ma baat yoo xam ne su ma ko waxee xegg ci yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gëm nga wax laa ilaha illallah mu gëm ma wax laa ilaha illallah yonent bi ne ko loo gis mu ne ko dara mu ne ko gëm nga wax laa ilaha illallah mu gëm wax laa ilaha illallah ba mu gimee lan la wax raaytu rabbi bi ayni qalbi fa qultu la shakka anta gis naa yàlla suma bëti xol fu mu nekk ci xol bi kon képp kuy soobu jëm ci yàlla di jàpp ne yàlla jëmm la joo xamee ne ndax jëmm dafa am fu muy lu koy muur ba mën a ba nga xam ne ba duggee ci loolu nit dootu ko gis bët dootu ko gis yàlla ne loolu xamul ci moom
yàlla xamul lu ko ëpp ba mën koy muur jàmm bi moom xiiru ci yàlla waaye yàlla moom mu ngi ne fal na képp ku fa gis a demee na maa di yàlla xamul loo gis loo gisutoon xamul loo xam te lu bokkut ak li nga xamoon sa yaay mi nga xamoon sa baay mi nga xamoon sa jabar yi nga xamoon sa doom yi nga xamoon rek ñoom ngay xamaat waaye dangaa gëm ne ñooñu ñëpp nekkuñ fi nga labal leen ci biir jëm yàlla ji kese nekk bi nga door a fëgg si ne ana Allah man maa de yàlla ki xeggul fi nga xegg ne diw de nee na maa de yàlla waaye wallaahi diw waxul maa de yàlla yàlla moo wax ne man maa yàlla foofu la ñu bàyyi si yóbbu boole ñoom Mahira Fall mu ànd ak ñun ba ñu mainten ci biir jëmmi Baye Niass yi boo ko fekkee moom lu tax bu ñuy lim muqaddami Baye yi duñ ko mën a lim moom xamul lim doon ci Baye Maam Alaaji Fall radiyallahu taala anhu di doon ci Maam Cheikh Ibra Fall mu ne dafa am benn jotaay bu amoon ci Mbuur la nekkoon mu ne am benn borom xam-xam buy waxtaan ci faydu di lim muqaddami Baye yi waaye tudd Cheikh Ibra Fall lim na ba lim naar yi ci Mauritanie di lim muqaddami Awsi yi tudd Cheikh Ibra Fall Maam Alaaji mu ne bi ma ñëwee wax ko sama baay mu ne ko Maam Alaaji ko muqaddami Baye yi la doon lim ma duuma muqaddam ci Baye li ma doon ci Baye ku dul maag Baye xamut ko ba ñuy terrassé faydu moom Baye kenn fekkewut ñetti at nekk na ko Baye ci koos yi faydu xamut ñoom ñaar liñ doon dundee mooy gerte ndox kese kook si gerte ak si ndox mu nekk ci ron Baye ñuy joué film bi ba yëf yi war a feeñ Baye Ousmane Ndiaye ñëw Baye na leen gis naa leen ngeen nekk ndaw yoo xam ne yàlla ñor na ci yéen ngeen a war a xam yàlla am na sëriñ bu nekk ca penku dama bëgg jox leen paas ngeen dem mu xamal leen yàlla ngeen delluwaat fekk ma fi Baye bi waxee ba pare noppi ñoom ñaar ñu noppi kenn tontuwul Baye ne Ibra Fall li lay waxat Cheikh Ibra Fall na ko man de wóor na may duma dee te xaw ma yàlla yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ñëwoon toog sees bii lépp lu may jox su la ko joxoon nga jox ma ko man xam naa ne loolu ba su jot Cheikh Tidiane noonu Baye ne Ousmane Ndiaye tontu li Ibra Fall dof la Serigne Ousmane Ndiaye ne tontu li Ibra Fall mooy suma tontu Baye ne leen génn leen néeg bi dama ne naa bëggoon dimbali ndekee ay dof ngeen te Baye moo ne ana Cheikhul Majaanin man maay sëriñu dof yi kon ndekee pee Baye balaa see jëriñu rek fokk ñu tuddee la dof waaye dof googu nag du dof ki nga xamee ne bu laalal sa potam ndaa nga sànni ko bu duggee seen ne nga raxas ko lu mu def seen ne nga raxas du dof googu de dafa jeex ci yàlla la xam liñ bëgg jeex ci takk xam ne si jëmm ji si lañ ko war a xamee si jëmm ji si lañ ko war a naanee moo tax Baye ne su duutoon ne Ibra Fall dinaa fi jaraat ba jàll kenn du ma xam kon ku xam Baye Niass ak koo mën a doo war ngaa wax jërëjëf Maam Ibra Fall benn bés ci Kossy ci ziyaara Kossy Cheikh Ahmad Damka dafa wax ne danaa leen wax kan mooy Cheikh Ibra Fall soo bàyyi ne ko daam man xam naa sens xam naa bàyyi ba noppi di ko xam le waaye man Ibra Fall ku ko xam le dee te gisul koo gën a bëgg Baye benn xale dafa ñëw di wax ne man kenn gënu waay bëgg Baye maa ngi rafetlu daal di bindi naka man ku ma gën a bëgg Baye rek dee kon xamul kenn kuy gën a bëgg Cheikh Ibra Fall Baye Niass waaye ñu sant yàlla bi ñu yàlla defee ci ñun bëggee la Cheikh Ibra Fall ci ñun yal na yàlla saxalal ñu ko ci zahir ak ci baatin ñu ngi ñaan yàlla di tawasul ci jëmm ji nga xamee ne moo daan teew ak ñun fii nii ci jëmmi zahiram jëmmi baatinam teew na ndax arab yi ne ne alwala di sirru abihi doom mooy mbootu baayam man seen ab taalibe la dañ ma jox yëf yi rek ne ma naa wax ngir xormaat deret waaye man seen taalibe la
maa ngi leen di ñaanal yàlla mooy ñaari sang yi nga xamee ñoom laa xandat mooy samay doomi sëriñ Fall jóge yaram Fall jóge yaram Cheikh Ibra Fall yàlla may na ko su bàyyi lu may kenn la yàlla may Seydina Aliyun wala Aboubacarin la Aboubacarin Siddiq gannaaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki njëkk a dugal nit ci lislaam bu ñëwee ci xaqiqatu mooy faydu Cheikh Ibra Fall moo fi njëkk a xamal nit yàlla gannaaw bàyyi kim njëkk a xamal yàlla ci gannaaw bàyyi bi leen bàyyi yaree muy yaayam bi ko jur moom Roqeetu Sàll kon mooy jigéen ñi njëkk a xam yàlla ci pee bàyyi fëgg dina na mat yàlla mboolem juróom-ñeenti jigéen ñi njëkk a xam yàlla ci faydu Baay Ñas ci loxo Cheikh Ibra Fall lañ xamee yàlla te boobu Cheikh Ibra Baay joxagul kenn ijaasa jox ndigal Ibra Fall muy xam la yàlla ba mama su jànqa yaay Cheikh Ibrahima Niass bi mu bëggee xam yàlla bi mu ñëwee ci Baay def na ko boole naa la Ibra Fall am na ñoo xamee ne dañuy wax ne mama su jànqa diwa ko xamal yàlla waaye du dëgg Cheikh Ibra Fall moo xamal yàlla mama su jànqa kenn xamul ko yàlla ku dul Cheikh Ibra Fall yaa Asu Saar yaay Alaaji Abdoulaye yaa Asa Daoud yaay Cheikh Ahmad Dam yaa Fat Diagne yaay Sëriñ Mamoun ñoom ñëpp ci loxo Cheikh Ibra Fall lañ xamee yàlla bi mu yaree ba xam juróom-ñeenti jigéen ñu xam yàlla am ñeneen jigéen ñi ñoo bëgg a sóob pour xam yàlla mooy leen dégg taxaw leen Baay xam ne juróom soo amee fukk dafay toll ak Baay te warta Baay kenn du warta toll ak moom jëmmi teggiin la jëmmi teggiin mooy Cheikh Ibra Fall jëmmi teggiin mooy Cheikh Ibra Fall kon bu ñu yàlla boolee ak moom jëmmi teggiin jooyu rek lañu war di gis ci ñun bi qadri ma tuhibbu tanaalu amdaadu fal qawmu haza qaalu anfiq tarifan taidan fi talabi ridaahu baadir in ashara tasibi loolu mooy li ngeen def jël ngeen seen xalaat jox ko Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall delloo leen ko ci Baye xamee sàq mi nga xamee ne lépp loo soxla ci yàlla boo ñëwee ci Baye Niass Baye ñëw jox la ko ak noo ñëwee rek mu jox la ko comme ngeen jox seen xalaat ñun duñ ci dara seen rajo bii du dara ci wax ji kii wax du rajo bi balaa nga koy xam coupé rajo bi léegi rek te man noppiwu ma kii waxee ci man noppiwut su boobaa da ngeen xam ne rajo bi duwut ci dara kon ñun duñ dara si jotaay bi ki ci doo dara mooy kii yore lépp ki nga xamee ne moo wax ne lépp lu baxee ko ci yàlla ci yonentu lay jaar lépp lu baxee ko ci yonentu moom moo koy séddale waaye lépp lu baxee ko ci kii séddale no mooy Cheikh Ibrahima Mahira Fall la koy jox moo koy joxe kon nañ ran ci gannaaw Mahira Fall ko ramoon ci gannaawam perte nga de wallaahi ko ramoon ci gannaawam perte nga lépp lu Baye Niass xam jox na ko Cheikh Ibra Fall ni mel boo xamee si surga boo xam ne daf laa déggal nekk ci kër gi loo ko sant mu def ko loo ko tere du xaar sax loo koy tere mu koy baax balaa nga koy tere la xam ne lii waroon ma koy def mu bopp du xaar loo koy sant dafay xam ne lii sama wareef ci sëriñ bi ma def ko balaa ma koy sëriñ bi sant kooku naka ngay mel ak moom lépp lu baax loo xam da nga ko jox fii la Cheikh Ibra Fall nekk ak Baye bi muy ñëw ci Baye Niass ñetti nit la fekk ci ron Baye Mbaye Niass Baba Yacine Moussa Diop alxuraan la ñoon jàng ci Baye maaraaj yi moo leen joxoon Baye mu leen di jàngal waaye mooy ku njëkk a ñëw sukk ci ron Baye ne ko aslam si nafsi Baye ne ko luy seetaan ko mun na ko ñaar rek moo tax a jot damaa dégg bëgg a jub damaa réer bëgg a xam te li yàlla bind yaa ma ci doy moo tax Ibrahima Diouf ne xamee ki nga xamoon ku la gëttiiti ne ko yaay njool Ibra Fall la xamee Baye Niass mu ne ko ndab lu tojut bënn xam na Baye loo ci def mu ñoom koo koy Ibra Fall moo xam mbooti ba xam pake bu raase ga koo jàlle mu daal koy ay lii na Ibra Fall a ragal boromam seeni barxam alam bu barxaama Niass dëgg tànkam bu ko yëqee Fall warlu naa ko wutu foofa seeni barxam
شربما ملكوت كل شيء يوم جارباي يريد الرحمن بلوما سربما كوكب القلب إبراهيم فال قليل رحمن لينجي فمر لا سربما يوم براسنا كوجاله مداغو هينا ماني بخالا هغال برام سربما من سبنا لغيالا إبراهيم فال جابر الدرم باغي سربما بدامو أيس تيبرام أيس ولك كوكب الوقت إبراهيم فال خليل الرحمن بدين جيل فما شريبا ما ينبغي براسدي كوجالي مداغي اللينا هبرا فال برمما شريبا ما يو إبراهيم فال كتاقا تسكي Luto jukina baru sam Teibaram ayat Teibaram ayat Teibaram ayat Teibaram ayat Ko nab lu banul tujuk am na pai lo jaga monon ko hiwa fala ma kam Teibaram man sapna إبراهيم فال جابرك البرم باقي سيد برامو قم قمي بادين جيبوتي بيجانو ياما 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 تيتنا سيد برامو تبلين تجيما تربيو سكيان واتي سودان لا إله إلا الله modi barama fasilen adina bëgg yàlla bañe leen bàyyi Cheikh seen murabbi mooy Seydi Barhama alam ya ca biir mulku ay ya ca malakut foofi taxaw yaa ngi tolloog Seydi Barhama jinne bu bëggee Dakar ku yëg daaru wàcc leen gaaw foo ne seytaane moo ngay Seydi Barhama dalli kër dal nga naka ko sol na kuy ñaaw فقن تغرب بينا شيري بها مالك لكم الكفر يرتجو يليون غيران بعد يقول وكي قولي شيري بها ما قيلك سيري حاجي مامكم كوكن يغير باي سوغن قمون تراني لو جفا شيري بها همنا تجرب نك سوكن مغي ñaw di joy machine ba kantana mo day Seydi Barhama Tijaan buy di nga Seexu Tijaan tanan Tijaan nga naanal bitel sampan jenno dina Islam la ilaha illallah Teibaram minus Bayo Teibaram minus Lovely minus Bayo Teibaram minus La لا إله إلا الله Teibaram Bayo Tejek Kala Bayo Tejek Fas Bayo Teibaram La ilaha illallah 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 Sirra falo qadar prema Mori qasiqa Mori doqalna
يفكر سيدي أما سيدنا فال أجل البرنامج وانا قاسقا وانا نقول قاعد يفكر سيدي برامو كم قميباتي ميكنا سيلو سيبوتي يلا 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 جيتون مرمي حق برام يا كمال جبل كسر باي باي نسي برام سرين دانكتون ما نلفع يا كمال Malga gori biron baby silvara amo goni fogon ne tinle kanya kam na ni makam mami rafal molim bal adilin silvara amo jebe may wow ko dak ñu wacci hatti alamu nasut ñu ngi nuyu imam yi tekki ci dëkk bi di nuyu borom dëkk di nuyu mbooleem ñoo xamee ne ñu ngi xewoo ci dëkk bi góor ak jigéen mag ak ndaw di leen wax ne yëf yi nii la li misli haza falyamalil aamiluna man defal lu mel nii ku mënut noppil wala nga baxal ñun lii lañ xam ñu ngi nuyu ñëpp di leen ndokkeel beneen yoon ci sunna xasana bu rafet bii nga xamee ne borom xam-xam yi dañoo wax ne inda zikri saalihiina tatanazzalu rahmaat su ñuy fàttali ko saalihiina yi yërmande yàlla day wàcc kon ñu ngi ñaan yàlla képp ku fi ñëw aajo boo fi mën a indi jàngoro joo fi mën a indiwaale moo xam yëg nga ko wala yëgula ko wala nga bokk feebar yal na yàlla faj xaaj yi yëpp saafara jàngoro yëpp waaye ni ko Cheikh Hadi waxee yal na yàlla tiixal ñu lu dee ba nga xamee ne déwén dañ fi dajaxaat kenn ci ñu ko manqué waaye danañ yokk mooy danañ jur ay doom indi xaalu leen ci zahir ak ci baatin ñu ngi ñaanal waay daayira bi di ñaanal ñi nga xamee ne ñoo yor yu gàtt yu neex yi nga xamee ne ñoo yëngal yëf yi ñu leen di ñaanal yàlla comme ni ko Cheikh Hadi waxee yàlla ngeen dem ba biir Nation Sini ngeen dëkkal fa Mahira Fall waayu Baye ñu ngi ñaanal yàlla ñu doon zikarkat yi bàyyi ne na zakirina allaha ayil xuddaamu bi faydatin mu ne pays bi su fekkee xam na ay soldat mu ne tuddkat yi yàlla yi ñoo soldat yi pays bi kon ñu ngi ñaan yàlla di ko tawasulu ci làmmiñ Cheikh Ibra Fall lam waxoon ne ay saa wilaan ci ziyaara Koosi ay saa wilaan wëy Mahira Fall wëy Mahira Fall ba mu noppee mu ne ko yàlla na ko sa làmmiñ damm kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla yéen zikarkat yi yéen yàlla bu seen làmmiñ damm ñu ngi leen di ñaanal yàlla yéen jigéen ñi yéen ñi nga xamee ne yéen a ngi ci néegi sëy yal na yàlla may leen doom yi mel ni maam Ibra Fall yal na yàlla may leen doom yi jigéen yi mel ni maam Roqeetu Sall ak maam Aïcha Diagne yéen jigéen ñi nga xamee ne xamagu leen borom kër te toll ci te bëgg ko yal na yàlla jox leen kudd koog yéen ci ruuxu ci bëggeel ci wërsëg ci njaboot te lépp barke ñi nga xamee tollooguñ ci buñ ci tollee yal na yàlla defal leen ko ni ma ko ñaanee ci zaahir ak baatin góor ñi nga xamee ne am nañ borom am nañ soxna denc leen yal na yàlla jombalal leen luñ jox soxna yi yal na bu leen dépense jafe mukk waxtu wala yaa nañ jékki ba nga xamee ne balaa ñoo nelaw sax dañuy joxe dépense nga xamee ne heure buñ bëgg a jaamu yàlla ci guddi gi jaamu yàlla te duñ xalaat dépense ak suba ñu ngi ñaanal yàlla góor ñi nga xamee ne toll nañ ci am soxna te amaguñ ko ci maatee ak yàlla gi yàlla jox leen soxna yoo xamee ne tànneef la ñuy doo ci pays Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nga xamee dana mën a gën a yokk daayira bi jigéen ñi si daayira bi ak góor ñi si daayira bi suñ bëggantee takkante rek daayira bi dafay gën a yokk yal na yàlla def loolu yaa rabbi ci zahir ak ci baatin ñu ngi ñaanal yàlla waajur yi yal na yàlla may leen fan bu gudd wax dëgg yal na yàlla nangu seeni ñaan yi ñuy ñaanal njaboot gi waxoon naa ko fii benn jotaay mu ne benn waajur bu mer mukk mere njabootam ko di ko ñaanal safaan ndax njaboot gi ngay ñaanal safaan sa liggéey la kenn war na ko yàq liggéeyam kon nañ di ñaanal yàlla njaboot gi yàlla dafa leen barke buñ dëngee sax yàlla jubal leen Maam Ousseynou Diop radiyallahu taala anhu
kenn la woon ci magi pays bi yàlla dogal na mu jiitu dafa am benn gàmmu dafa wax mu ne dafa ziyaare si Baye Serigne Aliou Cissé radiyallahu taala anhu boobu Baye Serigne Aliou mu ci mujj dundam mu ne ko Ousseynou Diop mu ne ko naaw mu ne ko dégg naa yaa ngi yëngatu ci wàllu ñaan yàlla mu ne ko waaw mu ne ko bul ko bàyyi Baye Niass ne na ñaan yàlla man na lu nekk waaye man Seydou Aliou maa ci teg ne ñaan yàlla def na lu nekk nit dem na bay dee nga xam ne malaakal mawti ñëw na pour rocci ruu gi ñaan yàlla tax malaaka mi xeres rocci ruu gi bàyyi ko dundal kon nañ di ñaan yàlla te bu ñu ñaan yàlla bu ñu xeeb suñu bopp si ñaan bu ñu xeeb suñu bopp si ñaan li ngay wax ni ki ñaanal ma yow mi xam li nga bëgg ñaanee ko yàlla ni nga ko bëggee ñaanalu nag baax na waaye ñaanal sa bopp itam baax na kon ñooy ñaan yàlla yàlla def ñu nekk jëmmi di jaamu dama dégg ci Cheikh Abdoulaye Wilane radiyallahu anhu mu nettali ko mu ne dafa bayee koo Kaffrine ñëw ziyaare si Cheikh Rafal bàyyi na fa soxnaam boo xamee ne ba bi muy xëcc ci woon Cheikh Rafal suñ ko daboon na ko soxna si deena du ko wéddi bi mu ñëwee wax ko may Rafal na ko ñëw naa ziyaare si waaye bàyyi naa fa soxna soo xamee ne dafa feebar ba fii ma toog ci sa ron suñ ne ma xoon deena du ma ko wéddi may Rafal ne ko du ca dee ba keroog bi ko Cheikh Abdoulaye Wilane di nettali mu di ko sama nopp ndaw si mu ngay dund Cheikh Abdoulaye Wilane lam ci teg mooy Cheikh Rafal jëmmi ijaaba la ñu ngi ñaan yàlla def ñu nekk jëmmi ijaaba ñu ngi leen di ñaanal yéen soxna yi dooli leen góorgóorlu te dooli rafetal seen liggéey doom ju baax ju ne jigéen moo ko sukk jur safaana doom ju baax itam nag jigéen a ko sukk jur kon góorgóorlu leen yàlla képp ku bëgg lu baax rek pare na pour jox la ko yàlla dimbale leen barkeel seen njaboot ba nga xamee ne lépp lu leen raw ci diine l'islam yàlla dana ko dawaatal njaboot gi lépp lu ngeen yaakaar ne raw na leen ci tariqa Cheikh Tidiane yàlla dana ko dawaatal seen njaboot gi waaye yàlla ngeen xànd ak njaboot gi ci biir fay du Cheikh Ibrahima ci ron maa ngi rafetlu ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp Cheikh Hadi kontaan nañ lool ñu ngi lay ñaanal yàlla gudd fan ko xànd ak wér li nga wax dëgg la dara nekkul sa xol lu mooy bëgg Cheikh Rafal taloo ko sax soxla woo ko sax wuti woo ko sax dajee naa nit koo xamee ne foog moo ne xam ne la mu ne ma Cheikh Hadi Guèye mbëggee la maa ngi Rafal ci moom kenn na tabbi ko mu ne ma lépp loo ko xoo ci maa ngi Rafal dana la ta fekk si loo ko xëy ci keneen nag maa doon na ci yow te loolu mooy dëgg ñu ngi lay ñaanal yàlla seen yàlla may la fan wu gudd wér ñu ngi ñaanal waaye daayira bi yëpp boo leen koo xamee ne bëgg ngaay bokk ci daayira bi ak ku bokk ci daayira bi ba noppi lépp luñ xaajoo ci daayira bi yàlla hubbee ba nga xamee ne kenn ku nekk dafay xëccoo di wax ne yow sama morom maa ngi lay ñaan nga may ma financé li ñu war def ci daayira bi ci zahir ak ci baatin maa ngi dégg ci sëriñ bi mu koy wax mu ne jamono bi jamono xaalis la ndax borom xaalis yi ñoom la ñuy wax ne ñooy taalibe xàqam waaye lay xàqam ci taalibe du xalal yëg ci yàlla la waaye du génnee xalal joxe waaye ñu ngi ñaan yàlla may ñu xalal joo xamee dañ ko mën a dépenser ci pays bi yàlla boole ci serviteur pays bi ci zahir ak ci baatin yow yàlla xam nga liñ soxla xam nga ko man nga ñu koy jox te du la wàññi dara jox ñu ko ñu defaral la li nga xamee ne moom nga bëgg ci sa jàng yàlla defal ñu jàmm yàlla defal ñu sutura yàlla defal ñu naataange yàlla defal ñu kaaraange ci zahir ak ci baatin ñu ngi ñaan yàlla ñaan gii nga xamee ne moom la Cheikh Rafal daan tëjee ñaanam yàlla musul ci gémmiñ ak gàtt fan mu ne gémmiñ dafa yàqal ku ne gémmiñ dana topp nit dégg naa ko ci Cheikh Ali Niass Walfadjri ba leew nañu seen mu koy wax mu ne gémmiñ dafay topp nit ba dugal ko safara moo tax may Rafal daan na wax ne yàlla musul ci gémmiñ ak gàtt fan mu ne fan yu su guddee lépp lu ñëw fekk la bi du la fekk dem si jot sa wàll mu ne lu ma xam ci bàyyi rek gudd fan moo ko may toll na jamono ñu song ko sonal ko lool waaye moom moo xam ne dara du dox digganteem ak bàyyi ndax dafa wax ne damaa dem ba caalam ma tër suma bakkan rendi ko
dem ba mu yàgg ma ne bakkan dafa rëy pexe mën naay jóg ba ñëw fekkaat ma ci liggéey ba yàqal ma suma liggéey ma ne ma delluwaat jël bakkan bi ne ko xatiit rendi gas ba mu xóot ma sul ko répp ko suma ñaari tànk jéggi ko jàll ne képp koo xamee ne dox na suma digganteeg bàyyi rek nii laa lay def du soxna du doom du taalibe du mbokk du kenn ku mën a dox diggante ak bàyyi keroog bi bàyyi xeebalee bay na ko demal ci Ibrahima na ko dama gént gis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Tidiane ñu lëng ma di dox ak man ci mbeddam Koosi mbedd bulee la naan ma Ibrahima Niass ne nga ñëw dekkal Koosi mu yebal bàyyi may ne ko demal ci Ibrahima na ko dama bëgg mu ñëw wutuma Koosi waaye ne ko na tàggu njabootam waaye na tàggu mbokkam yi waaye na diisoon njabootam ba bàyyi may ñëw wax ko Cheikh Ibrahima dafa jooy bàyyi may ne ko Ibrahima lan la mu ne ko damaa yaakaar ne sëriñ bi dafa yëg suma wàññeeku taalibe ba tax muy soxla ci man di xam ku may tàgguloo ak ku may diisuloo keroog la ba Baye Mbaye ñëwee wax ko Baye Cheikh Ibra Fall baxee kaw ba ñëw ziyaare si Baye Medina Baye ne ko Cheikh Ibra Fall mu ne ko ñes mu ne ko gis nga sëriñ Baye mu ne ko waaw mu ne ko wax naa la ma ko wax mu ne ko waaw mu ne ko loo ko tontu fekk néeg baa ngi bëri nii lool Cheikh Ibra Fall daal di sëgg Baye xëy nit ñi ñu génn moom ak Baye rek ñu def si néeg bi mu ne ko sëriñ bi man ñaar ñii nga ma boole ki nga xamee ne su ma jógee ne ko nañ dem du dem jaru ma koy tàggatoo mooy samay mbokk ak ki nga xamee ne su ma jógee ne ko nañ dem di ci teg baat mooy sama njaboot ñaar ñii jaru nga leen di tàgg keroog la laxas ñëw Koosi ba ni nga xamee ne génn na àddina mosul baxee ko Koosi dem te gerte kon kooku noonu lu mu xam ci Baye rek te Baye Niass waxoon na ne tooñ ma man Baye moo gën tooñ Ibra Fall ndax Ibra Fall bu la jéggalee itam martabam bi jéggalee mu ne képp koo xamee ne mënoo jël gërëm ak sëf bi gaaral la ko ci paxam melentaan wala ci bët bët a puso moom la ci Ibra Fall dara ba ma waaye Cheikh Ibra Fall mu ñëw mu ne képp ku lay xeex da nga taxaw ca bàmmeelam yaakaar naa juróomi àndoon a bàyyi bu fekkee du moo si mujj itam waa kay kon ñu ngi ñaan yàlla fa ko yàlla làqoon ba liggéeyam mat ci ak taalibe yàlla ñu fa yàlla làq ba nga xamee suñ taalibe suñ digg njël beneen taalibe suñ diggal taalibe suñ mujjal taalibe dara du ci yàq ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Tidiane barke Baye ak Bayam barke Mahira Fall barke Sëriñ Cheikh Baye Zeynabou nga ànd ak ñaan yàlla tawasul ci maqaamam ak xaalam ak ijaabaam ak wilaayatoom aaju yëpp yàlla ko bàyyi fay ci barke Mahira Fall ci barke Mahira Fall ci barke Mahira Fall su ko defee ñun ngeen xewi ñu dellu su ko defee yéen ngeen continuer njukkal Mahira Fall bi ba ila masha allahu ñu ngi jéggalu dagg gi ñu ko dagg waaye dagguñ ko dafa fekk ne kilifa bu la xamalee si jotaay boo demee war nga ay yebbi kàddu kilifa loolu rek moo tax waaye kuréel dañuy toog ak yéen ñu ngeen di zikkar ñuy jaayu ngeen di zikkar ñuy jaayu ba péeb yàlla bi laxasoog asamaan ak suuf ñun ñëpp ñu nekk si biir kenn du xamee sa morom kenn du xamee góor kenn du xamee jigéen ñu delluwaat ci alamu naasoon ndax lii rek moo fi nekk wa baadal fanaa'i fillaahi kun kayfa ma tashaa gannaaw bi nga jeexee ci yàlla rek fokk nga dellu ci ci mbindeef yàlla yi mooy lan nga mën a jëflante mbindeef yi jëflante shariatu bàyyi nañ bi zahiri shar'i wa nuurin mubiini arub bi zalika bila shakkin wala riyab loolu moo tax lu ñu yéeg rek dañu wàcc ndax xam nañ yaay xam nañ baay am nañ ay soxna am nañ ay doom am nañ ay dëkkandoor am nañ luñ bëgg bakkan ak ruuxu ñoo ànd nekk ci jëmm ji bakkan bi nag ci ruuxu gi dafay fexe ba bakkan bi du ko not ba def loo ko loo xam ne yàlla bëggut ko waaye bakkan bi am na cër ci jëmm ji Baye Niass nee na bakkan dundam ci jëmm ji mooy xañ reer ndékki waaye ruuxu gi moom li koy dundal mooy ziyaara mooy tudd yàlla ak lu méngoog tudd yàlla kon bu ngeen di tudd yàlla ñu ne leen ci biir tudd yàlla gi nañ ci tudd yàlla loolu ndool leen tal la kon ñu ngi ñaan yàlla yal nañ sax di tudd yàlla daayiman yal nañ sax di tudd yàlla daayiman yal nañ sax di tudd yàlla daayiman ci zahir ak ci baatin yal nañ fi dajaxat déwén buñ manqué le waaye yal nañ yokku yal nañ yokkule ci zahir ak ci baatin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Ahmad Tidiane barke Baye Bayam barke Mahira Fall wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh